bismillahi irrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala sayidil mursalina sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ñu ngi dellu si waat fii ci Mame Ndokh TV ànd ak alxaaji Mingu Diop oustaz Mansour Diène comme nañ koy defee bi koor gi commencé ak léegi tey ñu nekk ci ñetteelu fan bi di continuer jàngat yi nga xam ni mooy am ci weeru koor di ko teg ci alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni iza kaana awalu laylatin min ramadan yaqulu llahu taala man zal lazi yuhibbuna fa nuhibbuhu nee na premier jour weeru koor yonent bi nee na yàlla day woote ni ana ci sama jaam yi kan moo may sopp ma sopp ko waay ku may bëgg ma bëgg ko waay bëgg gàk sopp ga kat mooy lan moo ngi ñëw man zal lazi yatlubuna fa natlubuhu yàlla nee na ci koor gi day yuuxu ni waay sama jaam yi ana kan mooy jóg xaacu jëm si ci man damaa bëgg jëm si ci moom na sama benn jaam jug jëm si ci man ma gàttandu ko jëm si ci moom man zal lazi yatlubuna fa natlubuhu man zal lazi yastaghfiruna fa naghfiru lahu yàlla day wax ni ci weeru koor ay waay man li ma sentir tey mooy jéggale ay bàkkaar waaye jéggalu leen ma waay ana kan ci jaam yi nekk ci weeru koor bi moo may jéggalu ay bàkkaaram bi xormati ramadan ci darajey weeru koor gis nga lu nit bon ba nga koy xeeb yàlla xeebu ko kon boog yàlla dina def lool ci weeru koor fa yaamurullahu taala al kiraamal kaatibiina fii shahri ramadan bi an yaktubu lahumul xasanaat léegi nag weeru koor malaaka yi dafa am ñoo xamante ni nii dañuy bind yiw yi am ñoo xamante ni dañuy bind safaan yi waaye ñi nga xamante ni nii mooy alkiraamil kaatibiin malaaka yu tedd yi nga xamante ni ñooy bind yiw yi yàlla da leen di renforcer jox leen ndigal ni leen gaaw leen yiw yi yu baax yi naafile yi jàng alxuraan yi koor gi lépp ak ñàkk lekk gi ñàkk naan gi xiif gi yépp na doon ay yiw yoo xamante ni nii bindal leen ko sama jaam yi nekk ci weeru koor te bu leen bàyyi leen wala yaktubu alayhimu sayyi'aat yàlla ni wax malaaka yi nga xamante ni ñooy bind bàkkaar yi malaaka yi nga xam ni ñooy bind wax yu ñaawu jaamu yàlla yi malaaka yi nga xam ni ñooy bind jëf yu ñaawu jaamu yàlla yi yàlla da leen di wax ni leen sama jaam yi nekk ci weeru koor di woor yu ñaaw yi ñuy def bu leen ko bindal waaye xasaf leen ko bàyyi leen mu jàll kon nga gis ni ci bis bi dinañ la bindal jëf yu baax yi te jëf yu bon yi ñu koy effacé te jëf yu baax yi buñ ko bindee dañ koy ful yokk ko wa yabtullahu taala anhum zunubahumul maadiya te nag tamit bu yàlla bind leen jëf yu baax yi yu bon yi bu leen ko bind mu ne yi weesu te ngeen jotoon koo bind gome leen mu set effacé leen bu fa dara des lépp ci weeru koor ak darajay weeru koor waaye lan mooy attee li nga xamante ni mooy weeru koor ki nga xamante ni dafa weddi ni weeru koor dafa war kooku dafa murtat dañ koy may ñetti fan mu tuub bu fekkente ni nag duñ ko dóor duñ ko mettital bu fekkente ni nag dellu na ginnaaw ci biir ñetti fan yuy tuub ñu bàyyi ko waaye su delluwul ginnaaw tuubul nag dañuy àtte ni kii yéeféer la ba pare dañ koy rey buñ ko reyee mu doon xaddan te alal ji nga xamante ni da koy bàyyi du ko donn ay njabootam duñ ko donn waaye dañ koy jël gur yóbbu ko ci li nga xamante ni mooy baytu maalul muslimiina waaye ki nga xamante ni nag moom d'accord na nee na weeru koor war na wa man aqarra wujubahu wamtanaa an adaihi mooy ñu bëri lu ñuy def ni xam ne dañuy d'accord ni weeru koor war na xam nañu ko waaye dañuy togg seen mbaxal nañu na ma yàlla baal suñu mbokk yenn jigéen ñi ak yenn sax ci góor yi léegi li ñu xewal mooy bu weeru koor ñëwee ñu dajaloo ci barab làqatu di togg ay mbaxal di togg seeni lekk di lekk nee na xotti googu am nañu ñaari bàkkaaru bañ a woor bàkkaaru xotti xormay weeru koor dégg nga waaye ki nga xamante ni d'accord na ni weeru koor dafa war waaye defu ko kon ki nga xam ni d'accord na ni weeru koor dafa war waaye war naa wóorul amaana làqatu na ci ruqam togg mbaxalam di lekk wala comme jigéen ñi ni ko defee làqatu togg seeni mbaxal di lekk ak yenn góor ñi nga xamante ni tamit ñoo leen di topp ci yooyu kon d'accord nañu ni weeru koor wi war na waaye wóoruñu ko niñ ko war a woore wamtanaa an adaihi uxira ila an yabqa min tuluu'il fajri maa yasa'u niya wa qutila in lam yamtasir kooku xam nga nuñ koy def dañ koy bàyyi ba nga xamante ni fajar gi xaruk fajar gi pour ñu war a woor suba des na ci loo xam ne war na cee mën a yéene pour woor mu yéene ko su ko deful ñu rey ko gis nga de
ki war a woor xam ni jullit la xam ni dafa war a woor ba pare te wóorul loolu la lislaam wax dañ lay bàyyi man aqarra bi wujubihi saxal na ni weeru koor war na ci moom wamtanaa an adaihi waaye wóoru ko comme ni ko yàlla santaane lislaam li muy wax mooy nañ ko bàyyi ba xaruk fajar ga fa mu war a mën a yéenee su yéenewul ñu rey ko bis bu nekk yaa ngi dox di taxawaalu di def loo xamante ni bu lislaam doon dox dagg nañu sa bopp bakkaar kenn du ko xeeb alxaaji Ousseynou Dieng daan wax ni ñaar duñu dugg aljanna iblis ak bakkaar boo àndeek seetaane doo dugg aljana boo àndeek bàkkaar lu mu tuuti tuuti danañ la yóbbu safara fóot ko fa cey boobule fóot yàlla nañu ci yàlla musal dégg nga waqutila in lam yamtasil wa salla alayhi ghayra ahlil fadli wa salaahi yow mi nga xam ne da ngaa nekk jullit war a woor nangu ne koor dafa war ba pare wóoroo buñ la reyee xam nga ñan ñoo lay jullee faqmaan yi ak ñi nga xamante ni amuñu benn ngëneel mais nit ñu baax ñi duñ la jullee xam nga loolu pour lan la l'islam da lay punir toroxal la mais toroxal gi xam nga pour lan la pour ñi koy gis xam ni lii baaxul ñu moytu ko waaye tey jii boo ko waxoon nit koo xam ni jullit la nangu na ni woor dafa war ba pare te mu bañ a woor boo nee ko dañ la war a rey yóbbu la ca jumaa ja ñi nga xamante ni amuñu ngëneel ñoo lay julleeg dafay mer te loolu mooy atteem te atte ja jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mislaha yàlla nee na jëf ju bon fayam lu bon lu méngoog moom la te yaa def lu bon loolu kon ñu góorgóorluwaat bu baax ci weeru koor bi weeru promotion la profitoo ci raxas ci suñuy bàkkaar profitoo ci jënd ci suñu aljanna profitoo ci defar suñu bàmmeel defar suñu lépp loo xamante ni nii jafe woon nañu lu njëkk weeru koor waaye daal kooku daal niñ koy àtte kenn du wax yéeféer la waaye fa nihaayatu amrihi dañuy wax ni mu'minun aas jullit la waaye dafa mooy yàlla lii mooy li nga xamante ni nii moom lañ doon indi ci leeral waaye yonent bi nee na bisu juróom-ñetteel bi ki ko woor mooy bisu bis dégg nga bisu ñetteel bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ki ko woor nee na malaaka yi dañ naan leen istanafil amal ghufirallahu lakum ma taqaddama min zanbikum ñi wooroon ci bisu ci bisu tay bi muy bisu ñetteel bi yonent bi nee na bu ñu wooree ba bay dog yonent yàlla dana naan dem leen ngeen jëfiwaat yeneen jëf tàmbalewaat leen yeneen jëf waaye li jàll moom baax na te baal nañ leen seeni bàkkaar ñu jël min zanbika ani nabi alayhi salaatu wasalaam ñu jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci topp gi ngeen ñuy topp ak suivre gi ngeen ñuy suivre ci Mame Ndokh TV ànd ak Alxaaji Meng Diop ak Oustaz Mansour Diène ak Tidiane Group di leen sant di leen gërëm di leen jox rendez-vous suba ci bisu ñeenteelu fan bi wafaqana allah wa iyaakum li taatihi wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh